محمد من الإله بالرسول يطلبه yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yéen ñi baaxoo topp seen bii di Khelcom matin TV tey ñoo ngi fii ci jumaay Seexul Xaddim ci barabu Serigne Saliou Mbacké ànd ko ak dongay Serigne Saliou Mbacké ci bisu Laylatul Qadr gi ñu baaxoo ko amal di ci sant Serigne Saliou waaye di ci berneel murid Serigne Touba yi ñu taxaw ci kenn koo xam ne jëriñ la muy Serigne Saliou Fall Mbattu di jëriñ ci kër Serigne Saliou ñu war a am ak moom jotaay war a am moom waxtaan lan mooy sababu liggéey bi ak lu waral liggéey bi di ko nuyu baax di ko siyaare di ko jox wàccuwaayam di ko jox mu nuyoo ak dikkal ñu ci lan mooy sababu liggéey bi Serigne Saliou Fall Mbattu. barkeb Serigne Saliou ndeysaan ñoo ngi santaat bu baax Serigne Saliou ci jotaay bi di am mbégte lool di leen nuyu te di leen ñaanal Sëñ Tuubaa defal leen tawfeex Cheikh Moustapha di ñaan bu baax Serigne bi àggale leen ci barkeb Serigne Saliou waaye di nuyu waa Khelcom matin ndeysaan borom caméra bu sell bi te rafet lool te neex di ñaan yàlla na Sëñ Tuubaa àggale lépp waaw tey nag dañoo nekk fii si barabu Serigne Saliou Mbacké bi di jumaay Sëñ Tuubaa ji biñ fi nekkee it nag ànd kaak donga yi waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy jàmbaari Khelcom waaye ki nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Khadim Fall nekk ci barab bi kasaaka noonu waaye ñi ngi santaat bu baax Serigne bi ci teew gii ngeen teew ci suñu biir di ñu laaj ci liggéey bi nga xam ne dañ kaa seq muy liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ndeysaan liggéey bi liggéey la boo xam ne day wax dëgg yàlla buñ ko deful woon kenn du ko def ndax Serigne Saliou daa njaboote te Serigne Saliou ñëpp dañoo daw wuti ko moo tax jàmbaari Khelcom waa kër Serigne Saliou Mbacké ñëpp am na takk seen laxasaay góorgóorlu di jaayante saa su ne ñëw fii si barabu Serigne Saliou Mbacké bi fas yéene ko fi dëndal ba bët set loolu nag su amee du kenn moom Serigne bi la loolu nag su amee lu lenn moom Serigne bi la ndax moom day dañoo waroon a fay naar bi xorom si te mënaguñ ko waaye ñu bëgg di barkeelu si xorom di ci xorom loolee kat moo tax ñu teew fii ci guddig Laylatul Qadr di guddi goo xam ne guddi gu màgg la guddi gu sell la guddig mawlit la day mel ni buñ demoon ci daara Serigne Saliou yi day mel ni daara ju ne yaa ngi fanaanee jàng jës boog mu waaxi boog mu xaddamaat ak yeneen xasida yi nga xam ne ñoo bokk ci sas wi fas yéene ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké ndax lii kat moo ko samp ci ab dundam bi mu fay nekk ci ay ñoñu boppam waaw digal leen muy guddi gàmmu guddi Laylatul Qadr màggal gi ak yeneen bis yi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko moom kon Cheikh bi bis baa ngoog waaw kon di wax rek day mel ni wax dëgg yàlla xéwal yaa ngi nii waa jàmbaari Khelcom di séddale ànd ak samay doomu ndey waa kër Serigne Saliou Mbacké di ay jàmbaar di ndaw yu bëgg Serigne bi te bëgg Serigne bi nangu kaa liggéeyal Serigne Saliou Mbacké loolu nag su amee nañu xam ne bu amee kenn rek la muy Serigne bi ndax Serigne Saliou war nañoo sol daal di weñ di ko liggéeyal ba mu xar barki Seexul Xadim te duñu dab li nga xam ne ni moom lañ koy liggéeyal ndax daara ji ay jàmbaar dañ cee nekk. day mel ni bu ñu waxee commando yi ñuy ay soldats de Serigne Saliou bu ñu waxee Bàcc Ñang wax Sëñ Abdoulaye day mel ni wax nañ mboolem ñi ñu àndal liggéey Serigne Touba bi day jàmbaar lool di ñu bëgg Serigne bi waaye suñu waxee jëwriñu soxna yi jëwriñ Mame Boussa Sène moom mi nga xam ne diiraa weeru koor ba ni muy jeexee chaque jour seen financement dana toll 75000 wala 60000 ñu fas yéene kaa def di ngeen ci barabu Serigne Saliou bi loolu ku Serigne Saliou dimbaliwul mënoo ko majjaaloo ko yalwaanoo ko xaaraanoo ko taxawoo di ko wuti Serigne Touba moo la teral nga jël lam la teral nga jël delloo ko kon loolu dañ koy sante moom suñu jàmbaar ji moom Cheikh Saliou Mbacké waaw Cheikh Moussa boo amee ab laaj rek waaw. ndeysaan jërëjëf Serigne Saliou Fall Mbattu kaddu yi mat na matale na ñoo ngi lay ñaanal di ko ñaanal suñu bopp liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey di sàkku ngërëmul Serigne Saliou yàlla nañ ko jàmm kem nañ ko bëggee ci barkeb Serigne Saliou Mbacké te suñu jàmbaar ji Serigne Saliou yàlla na yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem ci barkeb Serigne Saliou ki ko fi toogal di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñoo ngi koy ñaan naal ngir liggéeyal ko Seexul Xaddim naal ko ngir liggéeyal ko Serigne Saliou yàlla na ko àggale ci sagom ci barkeb Serigne Saliou di ñaanal baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér ba àggale naa la moom ci barkeb Serigne Saliou waaye xiru daxwaa naa alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf comme da nga nekk ci liggéey bi dañ lay kii rek ba yolamal rek ba beneen jëmmi jamono ndeysaan waaw sant rek di santaat waa Khelcom matin ñii barki Seexul Xaddim ndeysaan
waaw liggéey bi nag ñu ngi ciy wootewaat comme ni ma ko waxee woon sànq rek muy liggéey la boo xam ne liggéey bi Serigne Saliou la liggéey la boo xam ne ñoo yor waaru yi nga xam ne muy jàmbaari Xelkom di waañu mag bi bu dee Xelkom dal bu mag ba ñoo fa nekk bu dee barab bi mboolem lu fi taxaw ñoo ko fas yéene taxawu ci seen kattan ak seen pës-pës ak seen yéene ci barkeb Serigne Saliou waaye nag ñu ngi ubbi buntu yëpp képp koo xam ne bëgg nga cee tàbbi boo woosee si ñaari numéro yi muy 77 221 80 42 da nga ci dugg wala 76 321 85 88 da nga ci tàbbi kon daal maa ngi sàkku ñu ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi ci waar wi di soppeb Serigne Saliou wala nga ab dongam Serigne Touba defal la santu daaray ni defal la tawfeex mucc gu ànd ak njariñ yéen a joo xam ne daal lépp lu Serigne Touba di séddale bu leen ci kenn ëppale si barkeb Serigne Saliou Mbacke suñu sang ba bég nañ lool jaa ngeen jëf ndeysaan jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah di siyaar mbokk taalib yëpp di leen jox seen wàccuwaay baax a baax man Cheikhouna Gueye maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar di xamal ni liggéey bi ñu àndoon ak suñu Taïba Seck lépp maanaam suñu borom defal na ko mu yegg di siyaar mbokk maanaam mboolem jàmbaar Xelkom gépp rek suñu borom defal ñu tawfiix ak taysiir liggéey bi nga xamante ni moom lañu àndoon ak suñu Taïba Seck suñu borom dimbali ñu lépp yegg na lépp nag ñu koy gërëmee soxna May moom Serigne Touba moom mi nga xamante ni suñu borom dimbaloon na ko mu defoon ko ñetti ginaar yóbboon ko fële si maam Thierno borom daaru suñu Fallu waxoon na ko ëllëg dana dem ba tolli jamono yoo xamante ni ay ginaar lay doon ak i nag ak i gileem mais dem na ba ay baa sax des koy rey lépp si ndigal loo xamante ni tawfeex lay doon loo xam Serigne Touba la ndax Serigne Touba daa waxoon ni waa tax naa wa samix naa képp koo xam bëgg nga maa liggéeyal maa faaw nga bàyyi dara def dara loolee nga xam te nag ñoo si ànd na mbokki jàmbaari Xelkom gépp ñi si santaat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke bu baax a baax àndoon ko nag liggéey bi lépp ñu àndoon ko ak waa jàmbaari Xelkom suba ñi nga war a demaat ba Xelkom toog jiwaat fa ay ndogu chaque année ñu koy defee noonu kon lépp rek dañ koy santewaat Serigne Touba Cheikh Saliou di jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall lan nañ suñu borom gën a doole fayal moom mi tax ñu xam Serigne Touba waaye nag liggéey bépp rek ñu delluwaat lépp soxna May Mbacke moom Serigne Saliou moom Serigne Touba ñu koy santaat bu baax a baax ndax lépp ginnaaw yàlla moo tax bis bii ñu di ko màggalaat di sant nag suñu jóoriñ suñu Xaadim Fall ak suñu Saliou Fall Mbatt ak mboolem jàmbaar Xelkom gi ñu àndoon lépp ñu leen sant bu baax a baax dina gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ni ngeen xamante ni moom ngeen ko gisee suba ba léegi Xelkom matin ànd koog mbokki julli ji mbokk taalibe rawatina waa jàmbaari Xelkom ak mboolem dongay tërbiye Serigne Saliou yi nga xam ne ni fasantikoo nañ si njiital Serigne Khadim Fall Baraba ak Serigne Saliou Fall Mbatt si suba ba léegi niñ ko amale mooy bi ñu xëyee dañoo togg ay berne bi ñu demee ba ngoon ñu séddale ko ni ko ndog bi ñu demee ba xëyaat nag ngeen gis réalisation bi fi mu nekk nii fii ñu toll nii di wax ak yéen ñu ne ñu jàpp jot na xam ne liggéey bu am solo bu exceptionnel la fi jàmbaare Xelkom def rawatina si njiital organisation jëwriñ Serigne Bàcce waaye rawatina si waa membre Ahlu Café waaye rawatina si jëwriñ Mame Bousso Fall nga xam ne exceptionnel liggéey bu jaar yoon boo xamante ni waa Muqaddimatul Xidma sant nañ leen ci gërëm leen ci ndax liggéey bi macha allah jaar na yoon ndax nii léegi lañ koy dundalee si bis yi nga xamante ni yëpp mooy am si barab bi lu ci mel ne bis bi nga xam ne bu egsee muy bisub Serigne Saliou bi rawatina yeneen bis yi fi am muy guddi gàmm niñ koy dundalee moom lañ ko dundalee tey nga xam ne liggéey bi am na solo lool ñu àndoon ci Xelkom matin si suba ba léegi ngeen gisandee ko noonu ñu yéen mbokk yi nag ñu ngi leen di ñaan képp koo xam ne ab donga nga wala ngay ab soppe nga intégré si groupe bii di Xelkom matin ndax liggéeyu Serigne Saliou lekk si lay xëy si lay gontu. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu waa di leen jaar mu mel ne waa commission Ahlu Café bu jàmbaari Xelkom ñoo neen nii kii di Serigne Ousseynou Diop jëwrinu Ahlu Café jàmbaari Xelkom toftal ci Alaaji Omar Sy topp jëwrin commission Ahlu Café ñu fas yéene na laaj nag quelques questions ànd ak waa Xelkom matin TV Ousseynou yow mii di jëwrinu commission Ahlu Café yow la ñu njëkkal laaj noo gisee liggéeyu 100 degré bi fii ci biir baasub jàmbaari Xelkom ci bésub laylatu xadri bi. alhamdulilah wa inna allah barke Serigne Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
di sant bu baax a baax mbokki jàmbaar yi Xelcom yëpp rek di leen wax liggéey bi rafet na lool xët-xët gi nag mënut a ñàkk moom ndax daanaka toll nañ foo xam ni maam liggéey bi moo koy laaj waaye xam na ni xel ni lii Serigne Saliou rek la nga ko mën a defal ndax du nday du baay du kenn koo xam ne maam lenn loo xam ne jaral na la nga jóge sa kër lu dul Serigne Saliou suba ba léegi yaakaar naa ni nelawuñu dem ba léegi ñu ngi si xidma bi doon ko waaj ba nii nu essayé kon Serigne Saliou rek la nga ko mën a defal fii nag lu dul Serigne Saliou lu dul Ahmadou mënul laa liggéeyal ñun si loolu la ñuy dox jàmbaari Xelcom nag waa ñu mag bii kër Serigne Saliou ñu ngi nii ku bëgg a bokk boo ñëwee ñu boole la si biir bu dee wàllum ahlu café maam li ko amul lépp dafa bëri ahlu café ñoo yor barabu Serigne Saliou ñoo yor laylatu xadar bi ñoo yor Xelcom ñoo yor lu demee ne loo xam ni tey jii membre yoo xam ni si biir daara ji la bokk ñu xewle lenn loo xam ni war a fenn foo xam ne daayira dafa xew wala bii kër Serigne Saliou ahlu café loolu mooy saatoom di membre yoo xam ni seen liggéey mucc na ayub lool te ràññee nañ leen si li ñuy liggéey ndax am nañ si pas-pas te am nañ si yéene te tey leen ko si gën a am yéene tey leen gën a mën a liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ndax lu ñuy samp la te kenn du mënu ko daan liggéey Serigne Saliou dafa yaatu fu ne nga mën a jaar waaye rawatina biir jàmbaari Xelcom fi nga mën a jaare liggéeyu xidma bi gën a mën a liggéeyal Serigne Saliou si biir jàmbaari Xelcom si nga ko mën a liggéeyal si ngay ñëw ñu tasxiya tarbiyaw la ba nga tegoo si yoon woo xam ni foo mën di jaar mën faa dugg rek dinañ la lii yow foo bàyyee ko ak foo ban daayira nga bokk foo mën di dem dinañ la ko laaj kon loolu liggéeyu Serigne Saliou bi rek moo la ko mën a may liggéey bii rek moo la ko mën a may barke Serigne Saliou day jëmm joo xam ni mënuñ koo fay lim nu defal def ko suñ jëmm yi ñun rek ñoo ko xam te ñun rek boo gisee da ngay jàpp ñun rek la mën a def ñun rek la defar fekk ni ñim defar sax ñim yar sax ñim defaru ko ëpp ñu nekk si ginnaaw ñu ëpp fuuf ñim yar kon loola sant Serigne Saliou la kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax tappe xol yi yaatalaat bu baax a baax gën a xamaa ni liggéey bi mi fi ba léegi lu waay ñaq rek doo ko jariñoo te mbir mi day géej noo si sombee rek noonu nga see tooyee barke Serigne Saliou kon yaakaar naa ni lébu bëggee jën ba chaque jour mu yëg si gaal dem napp ñëw wut lu mu yóbbul ay njabootam noonu la am murit war a ñëwee saa su ne di ñëw si jumaa ji di xidmaal Serigne Saliou ngir yóbbul lenn sa njaboot ndax loo bëy rek doo ko góob kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndeysaan macha allah bu ko defee kaddu jëwrin axlu café bi nga doon dégg noonu muy Ousseynou Diop muy jàmbaar ci liggéey bi wax dëgg fa yàlla heure bu liggéey bi amee kenn du ko ci njëkk te xam naa ne tamit si ñuy mujj ci la bokk kon nag wax dëgg fa yàlla kaddu yi daal am na solo te am nañ ci mbégte parce que soññ na ñëpp. léegi bu ko defee ñu fas yéene jox Alaaji Omar Sy mi nga xam ne moom la ñu toftal ci jëwrinu Ousseynou di jëwrinu axlu café jàmbaari Xelcom bu ko defee Alaaji ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum maa leen ziar ñëpp di leen jox seen wàccoo yu baax a baax. ñu fas yéene laa laaj rek xam naa ne question boo xam ne da ñuy rappeler nan la commission axlu café di doxee maanaam charte yi fa am ak liggéey bi nu muy doxee ak seen pas-pas ak yooyu noonu. Daanaka charte yi moom yomb na moom bu dee man bokk ak sama gars yi leen teg dañoo bëgg chaque weer bu nekk ñuy teg 1000 francs pour ba Xelcom ñëw nga xam ni da nga koy mën a dajale bu mu ma sëkk jox addiya bi jëndee ko lu mun café gu mun a naan wala wasak wala nekk bi yooyu. daanaka li si toppaat leneen li c'est obligatoire may gilet yi nag mooy lu gën a am solo si daara bi. maanaam si leen di mën a xàmmee si leen di mën a ràññee si leen mën a xam ñi ñay gan waaw di si wax gars yi rek di soññee gars yi bu baax a baax liggéey gi moom xam naa man sama kàddu si gudd ndax daanaka jëriñ Ousseynou moom li muy soññee na lépp wax na lépp daanaka moom man moom amatu dara moo si mën a wax dama leen sama xol daal seet daal waaw ñu wax daal liggéey bi daanaka incha allah nañ ñaan déwén rek mu gën a avancé nii fekk ñu ne indi seen bagage bokk ay xëdd ak yooyu yëpp waaw nga am kenn du xiif yal na yàlla may ñu raw si xabeejo rek
waaw. amin léegi bu ko defee kon nag dañuy fas yéene tëj waxtaan bi rek ci waa commission Ahlu Café ndax ay jàmbaar leen te ñoom ñoo yoroon café gi avant ñooy ndogg bañ ndogg ba après ndogg ba nii ñuy waxee ak yéen kon ñooñu amuñ seen fay di leen ñaanal rek xewel yi yokk saawante baawante lii ñu def tey ñu fas yéene def ko ëllëg lu ko raw wax dëgg fa yàlla am na mbégte contentement ci waa commission Ahlu Café wasalaam. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi